daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nourou Production. Nourou Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulilah. nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nourou Production islam ca kanam. Nourou Production. si yenn étape la jaar ba indi leen si doon na si jànkuwanteel ay coono yu métti lool waaye taxul mu dent ginnaaw benn yoon. waaye kii di Aliza bañ ko si indi sax daanaka xawoon na ko yomb trop waaye ba mu indi ki nga xamante ne moom moo di Safiya si la daan jànkuwanteel ay coono yu métti yoon daan nga si teg ay naqar waaye taxul benn yoon mu dent ginnaaw. ndax gang bi mu bëgg a taxawal gis na si avenir am ndax jigéen bu bon loolu la. mu nekk jigéen boo xamante ni dafa teel a bàyyi ay mbokkam ngir rek jël yoonu boppam fas yéene nekk jigéen boo xamante ni jigéen bu bon lay doon waaye teewul ne am na jëkkër waaye taxul benn yoon mu jël jëkkëram di ko toppatoo ni mu waree. chaque jour daal dina ànd ak ñaari xaritam yi ñu fas yéene dugg si di biir dëkk bi waaye di def mbaraan bu jéggi dayoo. Nourou Production di leen invité nag pour ngeen abonné si chaîne bi di Nourou Production di partage vidéo yi ñu mën leen a indil yi de histoire kon nag j'aimal vidéo bi nga activé cloche notification bi rawatina di ko partage. leen gaaw abonné si seen plateforme bi di Nourou Production. Nourou Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulilah. nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nourou Production islam ca kanam.